ngay bên đi chụp chụp bạc phải yala mà mọi người chụp ai miliar yêu mà tiền chỉ chụp bank ba mà lần gần chỉ cần cầm trả tiền bằng market magal lắc bao hobby das am ai sang kia zam ba cắt rồi vậy nhà nó bỏ chỉ bỏ lại tawat am tang xuống buýt cái watch ngã asma và lần gần chỉ bet đi chắc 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 để lấy bộ ospis ngã đi chắc đi chắc trả rồi tôi tiếc tôi chis doctor bị trả lời suy cơ khoram trả lời plu nèg ruisach gun đã có xe khalem na có watch đi chắc là đang có watch watch Ketala ku nyaret nela ser tilal sutu ci senja bor giwer le nyepete ki mashallah senja bari angi ni taru lol fata barakallah tantoram ku amba ci rewmi lo dugol sa loxo dawul sot bo ñu dara dawul tambali fa nga dekk ñep joxon la ci guma ci sekk lepp ngor ci fini ñu ko ñu war la yob ci ay sekk yo xamni xamalo fay fek da ngay deglu ba ko ci ba ko ci gën nga xam lu muy wax so baye ba mu te nga so ga lati nakal wa de di Il doit tomber la lacte La malaka mouti bouno du taco ndigal lay weyé fa nga dekk lu mu roqé roqé bes dinañu mu gané ci la dañé lokko berndé la lu soorou du ko masalal moko taxa djub falé wul gor jigen mak wala goné ku sa waxtu jot ben simili doto ko fi resté am dé ñak dé nelaw taxna ma gëm dé buñu bëggé taxé faaw ñu sélal suñu fé bula dara jara def lu ñaaw bula dara jara def fi yo xamanteni ëlëk daf lay sank man da ngay déglu pa ko ci nga xam lu muy wax so baye ba mu déngay so ba lacté nakar mo dé ci il doto mëna lacté il doto mëna lacté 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 Professor Pacotti.